asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak benn ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weer ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci talaata ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayil asqaam allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayil asqaam xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm ji bu ko dee teewalee dees na ko bégal ci ngërëmul yàlla ak tiraangaam amul dara luy gën a sopplu ci moom ci li nekk ci kanamam day sopp dajeek yàlla yàlla it sopp dajeek moom xadis bi Buxaari yi génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muminu ida xadarahu al mawt bussira bi ridwanillahi wa karamatihi fa laysa shay'un ahaba ilayhi mimma amaama fa ahaba liqaa allahi wa ahaba allahu liqaa axrajahu Buxaari yi waxtu julli suba waxtoon dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h40 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili timis 19h34 juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñeent gee 20h45 juróom-ñetti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h30 juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin